waxul bu soobee yàlla de day dee danee du dee ci feebar bii du ci dee jël benn kopp kaw su rek jox ko ne ko boo demee def ci ndox mu naan kopp bi moo koy dalal ci yow sama yaay ne ko moom du naan di ko dëpp masque mu ne boo demee dina naan mu ne foofu kenn du fa dugg mu ne boo demee day dëgg di nga dugg sama yaay dem jaari morgue ba dugg ñu jàpp ko kaka jàpp ne ko yow ñi bañ ko fi dugg nga jaare ci morgue bi dafa dugg rek gis photo suñu Babacar mu raay photo bi la raay si jëw soxna si koy set mu ne ko maas booy maas mu ne militaire maa la yóbbu ki ko waroon jàpp moo ko yóbbu indi ko ci néeg bi ñu fa tey tegal sama yaay mu toog ba ngoon médecin général tubaab bi ñëw def visite ne kii lu mu fi def ñu ne ko mooy yaayu militaire mu ne na fi fanaan ndax kii attention heure day xaar heure am pour dee kon na yaayam fanaan ak moom dem bay génn wàññeekuwaat ne nañ génn masque bi yaayam may ko ndox muy naan comme day dee rek nañ ko may ndox mu naan sama yaay ne alhamdulilah jël kopp bi ne ma maas boobu du ma dégg télévision rek lay dégg bali maas ma xool ko xool tuñ yi mu ne ma maa ngi jóge ci sëñ Mansour ne na kopp bi su ma ci defee ndox nga naan ci yaay dellu kopp Tiwaawan wala kopp dellu Tiwaawan soo may si ndokkale waay Haji Abdu moo di sabaay nee na mag ñi jox na la waay yan bi tey mu bind ko amin yàlla yàlla boole nu may waaw sunu nga mu yóbbu ko yàlla yàlla boole nu may sunu nga mu yóbbu ko nee na sunu may si ndokkale waay Haji Abdu moo di sabaay nee na mag ñi jox na la waay yan bi tey mu bind ko nee na Maodo àndal na ci Babacar Si àndal na ci Cheikh Tidiane Serigne Basafa ànd si ñu jox la ko amin yàlla yàlla boole ñu may waaw ñu nga bu yóbbu ko yàlla yàlla boole ñu may ñu nga bu yóbbu ko soo may lu dee du ko am soo may lu dee du ko am yàlla buur bi fay ko ba ma xëy di sànni naga ngoon ba meew ma jóg ko Mor kay fi yow jërëjëf ñu ngi lay ziar ba aywa kon kopp bi dellu na Tiwaawan ndax du kopp kaw su moo ko yittee waaye premier daayira militaire Sénégal ñu formé ko en 1994 dellu la ko Tiwaawan mooy kopp ñuy boot Tiwaawan dem toog ñu waxtaan ba ci yàgg dóoma ci mbagg dugg ne ma waxtaanal ma ne cello rek ña fa toogoon ne ma sëñ bi dañ nga waxtaan ma ne man jànguma de man militaire la mu ubbi bunt bi ne ma su ma la nee waxal te waxoo dootoo wax gaa yi woy leen ñu woy buntu leer gi ba ci fii alamil mulk bul woy wal arwaahu taabihatun li ruuxi wal jismi hada xaytu mënu ma firi xam nga sax mu nekk ci xilaat ma tappale ba génn mu ne gaa yi woy leen ñuy woy mu may waxtaan ngay waxtaan mu noppi ne ma booy fii ci bayit bi bu tàmbalee ci bopp bayit bi da ngay bàyyi fi alamil mulk da nga wal arwaaxu mu lem ru yëpp taabihatun way topp lañu taabihatun balla nañu li ruuhi yi ñëru kan Seydina Muhammad wal jismi ak yaram rasul sallallahu alayhi wa sallam bu ñu laajee xew fan la xewee nga ne fii alamil mulk wàcce nga ne haza loolu kat xaatul kërëm ma dégg te dégg la ma doomu ram continuer waay عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم
soppi yonent bi loxo ca kaw في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم على النبي وعليه سلام ربنا دائما هام بسلام في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم على النبي وعليه وأجمعين سلام ربنا دائما هام بسلام كرامة بعد هذه منزلة هداية ونبوات فلا تهدنا على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما هام بسلام فقدرة منة من قبلها علم ورحمة وسعادات لمستند على النبي وعليه سلام ربنا دائما هام بسلام والرفعة طاعة المولى شفاعته يا تمام لذا ترتب فهدك على النبي وعليه صفين أجمعين سلام ربنا دائما هام بسلام وخير سيس فما تأتي منفردا هواه تكريم منوعا غير مزدهر على النبي وعليه سلام ربنا دائما هام بصحبه yàlla fay leen sëñ Mansour daal liñ ci mën a wax mooy nga yàlla bi muy yónni yonent bi ñeent fukki at dong la amul ndono ko egg na ba ci moom ndono egg na ba ci moom kuntum nabiyyan arifan bi nubuwwati wa aadama ku ko waxoon yonent bi kooku dul jour de la ji Cheikh kon nga ndono la waaye léegi fan la sëñ Mansour donné 40 ans yi foofu la mbir mi nekk fan la Alaaji Malick donné 40 ans yi fan la mbir mi nekk fan la sëñ Abdou Aziz Dabakh donné 40 ans yi fan la sëñ Babacar donné 40 ans yi ci yonent bi yàlla yónni ko ci ñeent fukki at xam ñu bari naan Alaaji Malick mi ngi judd 1855 ba ci ñëkk dëkk Tiwaawan loolu la ñuy wax ñu dëkk Tiwaawan su ñu koy wax erreur la de demal YouTube rek nga xool kasetu Seydou Wele ñetti fuuf ya mu waxoon ka mu waxoon maalam ak fuuf kooku 53 la judd bu ñu wedd suñu bopp waay Seydou Wele nee na ka mu yónni woon moom Alaaji Malick ba mu demee ñetti fuuf yi la ko wax bokk na ci maalam ak fuuf te ka mu wax maalam ak fuuf 53 la judd kon Alaaji Malick wut mënul judd 55 Cheikh Tidiane moo waxoon ni su génnee àdduna suñ ko robee fiñ ko robee bu tëddee ñeent fukki at ci biir suuf dañ déclaré naissance su koy doon tarixa bi déclaration naissance te naissance bokkul de loolu tax ñu jàpp ne Alaaji Malick 55 la ndax Cheikh yi génn àdduna 1815 40 ans après Alaaji Malick ñu déclaré naissance te juddu ko moom ak Sëñ Tuuba kon juddu ko mënu ko juddu ah sëñ Babacar su amee 40 ans la si Mansour gane àdduna waaw
si Babacar 1885 la sëñ Mansour 1925 calculé ko nitu yàlla sëñ Babacar am 40 ans jur doom kooku mooy kan mu génn àdduna tëdd 40 ans mu nekk xalifa 57 la génn àdduna 97 sëñ Mansour nekk xalifa ku dee sa marché bay tàgge sa bopp mu am 72 ans génn àdduna si Babacar mu am 72 ans nekk xalifa moom borom daara yéen ñu tappale de yéen ñu tappale ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp Souleymane Amri neex na way mi sopp Seydi El Hadji Malick Souleymane Amri موسي بلدتي